محمدنا شفيع العالم علينا وإنه إن أراد الله يا إله أبدنا أن محمدا مم doom ji ñuy ngénte tey tabarakallahu Abdoul Aziz tudde na ko soppeem xaritam Baay Faalam loxo nday jooram rakkam Baay Aale Njaay rakkam Baay Njaay allahu akbar tabarakallahu kon le réew mépp bokku séeréer doom ji ñu doon tudd tey Abdoul Aziz Aly Ndiaye yëkkati na ko tudde ko rakam soppeem xaritam collaborateur stratégique di loxo day jooram ku jiitul Abdoul Aziz ku ko taxaw ku ko jàppale ku ko sogole mu doon doom ji tudde Aly Ndiaye loo leen ko wax doyul loo leen ko wax doyul loo leen ko wax doyul sallallahu alayhi wa sallam bu bàyyi nag kàddu yi ak kilifa yi kilifa yëpp a ngi toog tabarakallahu am ay kàddu nañu wàññi coow li nañu wàññi coow li bàyyi ñëpp a ngi leen félicité waaye nañu wàññi coow li te déglu kilifa yi. billahi jooyal billahi jooyal ñëpp la seen yaram daw ñëpp ñëpp ñëpp. non affaire bu grave affaire bu grave affaire bu grave. wallaahi yaa yee jooy de bàyyi ngi jooy comme xale. wallaahi yaa yee jooy. wallaahi yaa yee jooy. waaw Abdoul Aziz mi ngi jigéen ndax kilifa yi nag ñi ngi war a yëkkati ay kàddu moom Baye Ndiaye yëpp nañ ñëw toog fii te pour may nuyu ko ziyaar ko feeñal suñu xorma cooway jur ya pour may nuyu ko ziyaar nee na du maay sëriñam rek nee na diw maay sëriñam rek tey ma may ko soxna wala ma maye ko te ay way juróom nekk fi nañu wàññi coow li Lola,